السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يؤخذ من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار كل شيء عليم قول لا اله الا الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. كما كتير يبلاي لا إله إلا الله.
maa ngi ziar waroon na léegi defaral sama bos maa ngi ziar bu baax Alaaji Mbay le représentant du khalife daayira Thiès ak Koundé wépp maa ngi ziar ñëpp di daal di jërëjëf laa ñu Cheikh Ibou Seyni njaboot gi idda li mu doy bàyyi ma kenn tey Alaaji Gaala sax ñëw naa dume maa ngi nuyu waa Kees yëpp xaw ma fu isaane suñu soppe maa ngi leen ziar bu baax a baax di leen andi lépp si ñam lay lépp moom rakaya bàyyiwuma kenn defe naa am na kenn ci rek ci sëñ Ablaye ameen ngeen ñëpp ngërëm waaye am na nag ñoo xam ne fii la ñu dëkk maa ngi xool léegi suma tante muy soxna Mouhamadou Lamine Bare maa ngi koy ziar bu baax di ziar góor di ziar njabootu bàyyi laay gépp bàyyiwuma kenn waaye borom naa fi yi ñu koy nokkeel itam muy Mouhamadou Mahar di ko ñaanal yàlla nag gën a wér te barke maam gis ngeen Ndakaaru la ñu jóge yéen xam ngeen ne garage bi dara fa ñu jóge boos garage bi ne leen yàlla jéggal boole leen ca ak ko xolam neex na sax na ñëw na fi 49 bi muy dem Ndar fii la taxaw fii dañu fekk kilifa bu mag wax ka wax bu mag garanti ko garanti bu mag fii sabar tamaak xiina daasina fuura la dañu leen koy wax
المدين خير الورى عين حسين مرام صلى الله عليه وسلم نانا كي ñetti xaar ñëw na ànd ak yóbbal boo xam ni moo gën ca la yonente ak anbiyaa ya yóbbaloo woon ngir defar seeni nit defar seeni nit bàyyam lay mbir moomu lan la وذلكم الشيء الأفضل هو الأخلاق الفاضل نينا لولا موي جيكو يو رافet باي جيكو يو رافet موي gën di wér yi tegtal ne bàyyi laay nii ci Yoff mooy Muhammadu Rasulullah moo ca Makka Medina moo koy wane wéeru yónnentam wane wéeru nubu watoom waaye wéerali confirmé ne moom mooy maa bi bàyyi laay dafa boole yi day maa bi ba pare moom bàyyam lay ni lii may wax man lu jafe la Yàlla def lu ñëpp di wër muy benn yàq bu Yàlla tegal boppam yàqal ko boppam ngir àdduna àdduna xamuñu fa yàqa bu ne mu jox ñu ko ngir ñu jox leen ko noonu lii may wax waxuma jullit ñi ku nanguwul ne Yàlla am nga sax am nga ci cër muy di koy defal Baye Ablaye nii loolu ma leen di wax dafa sedd liku ci ay ji muy majmuaat irshadi bu njëkk bi loolu bàyyi laay wax na ni uallimukum anni azurukum ziyarata sayyidi li abdihi nee na fi ngay jëkki daal di jikko ci taxawaay yow mi nga xam ne danga taxaw ci siisu ilif sëñam laay la jëlal lii Baye laay wax Baye laay leen dinaa leen ziar man limaamu ku ma jaboote ñaari njaboot am ku jël weddam ak ku ko jël te boo bëggee lu baax di nga jël ca la mu andi Yàlla am na ak amul boo ko nangoo di nga nokki ngelaw boo ko bañee itam di nga nokki ngelaw li wala nga jóge fi ko war gannaaw li ma muy di nga jublu li mu andi wala doo juble maa ngi leen di xool di leen nemmeeku man li maamu nit sang di nemmo ko ay surgaam nee na sang kilifa bu jant solee mu fanaan ci bërëb bàyyi ñu mu indi feneen ba asamaan setee waa nga leen tey ba xam ci lu ñu ne ak nañ lañu fanaane ak
am lu ñu xëyee ba pare nag nekk defal ma lii jox ka sasu liggéeyam ci bis bi wax ka heure bi ñuy wàcc wax ka bu wàccee ba heure bi mu war a def sieste pour reprendre service mooy machine léegi nit day liggéey mais am na droit ci noppalu nag ci diggante waxtu ak waxtu ngir këfe ca biir liggéey ba mu jàngal ko al afaal saaliha jëf yu yiw ya nan la waaye lu bon lu ne mu da ko wàcc ka fa ndax lee tax baaxul loolu mooy groupe bu njëkk gis nga li ma gën a impressionné ci moom mooy sëñ Ablaye mooy démarche sëñ Ablaye bu intellectuel amul foo koy yóbbu ñu delloo ko du daara ja du lycée ba du collège ba du université ba dafa am lu ñu tuddee démarche scientifique démarche scientifique nit ki dina ko xam mais moom du xam lu scientifique ya lan la maanaam di nga wax ba teebal doo andi dara sëñ la yàlla mu jël ci loolu xoolal mu ne jiin bi ci des muy almaj wax saaliya bàyyi laay ne maa ngi leen di ziarab sàmm te jàmmaga bàyyi laay ne rek yoon ak jur nga wàcc ginnaaw ba ñu wëttee mu andi leen te gerte ga dem tëdd nee na mu xëyee war na xool ndax gerte ga yam fa yeewoon fa la ñu fanaan wala am na yu rëcc defee leneen hal xatta yaalam hal in xallati la ganam am laa gis nga dafa am woy yu xool sama bopp fi mu ne nii loolu yaakaar bu ñëwee bàyyi laay gal gaa nga benee beew laay Alassane ak si kii kay loolu naxulu jaaraama bàyyi laay naxulu Alassane ak si loolu naxulu jaaraama bàyyi laay ñu naan kii baasa laay rasul laay bàyyi laay mu baax may laay
sama gaay yi leen mën foofu gaay yi leen بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين بسم الله الرحمن الرحيم
إياك نعبد وإياك نستعين بسم الله الرحمن الرحيم اهدنا الصراط المستقيم بسم الله الرحمن الرحيم صراط الذين أنعمت عليهم بسم الله الرحمن الرحيم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين waaye sa pour bala tànnoo te biir nga ne leen def la ngay di yaa moom juróom ñaari diwaan xaw ci man ni ngay le deful lu jàng yow man ma Boy!
السلام إحسان سيدنا الإمام ولا كريم صوتي لن يتعبك الفيري عنص لا إله إلا الله
gaa yu génn ci lu taxaw mel oo ne tak ñëw sukkandiku bàyyi lay jël ay ngor da jox leen mag ñi naka ko lii nga leen jox nangu ndax boo ko nanguwul dañ koy naan sàngara bàyyi lay dañ doo xam ndax man ngi indi def maa ngi lataa bi dox ñi ànd ak seen sagoor yi ci saahir xamuñu ma ñoom ñii taaj boog seen sago ci baatin xam ma ba teral ma ma nit ma tere leen incha allahu ma góor ba yooya ku koy jëfandikoo loo koy jëfandikoo foo koy jëfandikoo jëfandikoo incha allah dootu naan sax Musraka libaas kay doomu Mamadou Saxir moo wax loolu mu ko naan yow sama xeet Musraka bëggal sigireen jaayul mi nga leen xeet bi yëpp am leen kontaan yaa wati yéen réew mi itam Busra ba mu ne xeet bi al ummal islami yëpp la wax waxul ñii rek al ummal islamiya ki gëmul yàlla sax ci la mooy xeet bu bokk ci ñi fekke yonent bi mooy xeetam yàlla jànneel la luñ ko ne tuddee jàngat diine man koo tuddee itam weeru diine boo andee ci wàllu tafxiim ak wàcc bàyyi lay day doon jant Seydina Isa nekk weer yi ma ñëw sëñ lay bàyyi lay tegal ñu beneen jiw mooy ba bàyyi lay naan gaañ ñi maa ngi leen di xool ci seeni tool yi la muy firi mooy seeni champ d'action ku ne la nga nekk fan fay def na nga fay def noo koy defee loolu mooy tool bi ki yor bopp jëm tool la jëm ki jëm bureau tool la jëm ci ni bàyyi lay waxe wax bi mooy mi nga xam ne moom mu ngi jëm géej tool la jëm ki nekk dans le monde des affaires bu jógee di dem ci dafay bureau tool la jëm enseignant bi ñoom bàyyi lay ku jóg jëm ka classe ba tool la bàyyi lay ne tool bii laay wax man mun a toolu àdduna bii nga xam ne mooy toolu àllaxira wax bi boo koy fii wax bi bul ne bul ne ak déedéet du atu waaw maa yàlla boo nee wax ne ak defar nga wax danga naan tey toolu àdduna mooy toolu àllaaxira bu saari xayaatikum toolu dund mooy toolu dee boo ne ak rek defoon na yëpp moom kenn ne ko na woon jur ko maa ngi leen di xool fii xayaatikum ci dund gi nan ngeen di def ci fitna yi ñaari baat mu ngi ci wa kayfa tasnaxuuna fii fitnati dunya ci fitna yi àdduna yi wa kaddiha wa maamiliha nekk àdduna fitna lii la day am lu jafe mooy kàttan maamil mooy lu neex li nga ne ba pare am ci projet mooy yaakaar yu neex yi mooy maamil bàyyi laay ne maa ngi leen di xool bu mettee nan la su neexee
setal sa yére ak at-tahaara al-ma'nawi mooy setu ruux ga xol ba maa ngi xool nu ngeen di jullee maa ngi xool nu ngeen di woore maa ngi wa anzurukum fiihaa maa ngi leen di xool ci àdduna wa kayfa tuzakkuuna anfusakum su ngeen demee ba tilim nan ngeen di fóote seen bopp bàyyi leen ni ñu fóote seen bopp mu ne min kasrati zikrillahi te bari si kar yàlla fii kulli waxtin wa saa'atin nekkati lii mooy póot bi wa kasrati tilaawatil qur'aani bari lay jàng alquran wa kasrati salaati ala nabi ak bari julli ci yonent bi waaye wa kasrati al amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar ak fu ngeen gis lu baax ngeen encouragé ko bu baaxul ngeen fexe ko dañ waaye wa kasrati tafakkur fi mu'jizaatillahi fii mooy fa lépp yam xalaat bu bari ci yàlla ay kéemaanam moom laa doon jéema waxtaani samedi ba léwee yàlla naka nga bind asamaaw naka nga bindee suuf wal jibal wal ashjaar wal bihaar wal anhaar wa xayri daalik gis nga boo demee tey da ngay jël benn masala sëñ Ibrahima daf ñu daan wax bi ñu nee ndaw ci li tax yàlla xorom géej gi bàyyi yi sa des lu tax mu ne la ca ne te ay dunde yu rëy yoo xam ne bu yàlla bàyyee ndox ma xoromu ko buñ fa dee wéeg na xet gi sonal waa àdduna yàlla xorom da ko géej ba lu ca dee fekk mu nga ca biir du yàqu mu des xorom soosu fan la jóge gis nga juddu ni nit di taabi noonu la suuf di taabi taabu suuf mooy tunde yi tunde buy génn ci biir ndox dafa am ay seen niyoro yu muy àndal yàlla bu mu bëggee xorom géej yëpp ci tunde yooyu jógee ci biir géej gi la jaarale la yooyu ba mu mel nii nga xam que dina tax nga gën a bëgg sa borom ba yéena maa ngi leen di xool bu ngeen di julli maanaam wa kayfa taf'aluuna biha julli gi nan ngeen koy defee moom mu gën maa ngi lay ziar maa ngi ziar askan yi dégg naa mu ngi fi wa kayfa taf'aluuna biha julli gi nu ngeen koy dee nu ngeen koy jëriñoo te gaaw woote wuyu ba jëm dàkk ji bu ngeen askay te dàkk ji lan ngeen di wax te buntam tasbiix boo mën a wax baax na waaye bu gën sikar amul boo rek di ngeen di taalu ne sikar si riir fa baabu ba dama lay bàyyi lay ca bunte dàkk ji tuuti lañ daan sikare moom lay ji moom lay lépp fii beneen kii boo xam nag di nga wax dugal sa tànk baax na waaye bu leen bàyyi si gas nan ngeen di taxawee ci sàpp yi bàyyi lay daawul julli te xoolul sàpp léegi boo ko defee ñu ne doo laaye dañ daan ñëw bu bëgg a kàmbar bàyyi lay taxaw arrêté julli ci topp sàpp yi topp dem na ba ciy dindi nit sàpp bi yóbbu bële jël fële andi di doole naka ngeen di kàmbare naka ngeen di toroxloo naka ngeen di rukkooy waaye naka ngeen di sujjóote naka ngeen di jóge te sujjóot naka ngeen di tooge
اعلموا ان جماع الخير كل في الصلاه لان الصلاه عماد الدين. waaye léegi xam leen ne lu ngeen dugg ci lu baax mu ngi ci julli ndax julli mooy keroog diine ku ko taxawal nga diine ku bàyyi julli màbb nga diine. daal di jàng waxu yàlla ni inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar ba mu jeex. waaye li ci gën a garaaw mooy lim ñu bàyyee wala dikrullaahi akbar wallaahu ya'lamu maa tasna'uun. gaa yi jël nañ ci firi bu ne waaye yàlla daal loolu la wax nee na julli moom lu ngeen ragal dina ko dàq. jikko ñu yor du ngeen bon dina ko fóot lu ngeen bëgg dina ko andi waaye mu ne sikar du morom. sikar du morom. defe naa dox naa ak yéen ba 3 heures naan moo bëgg sikar boo xam ne sikar yéen a ngi fii benn ci dëkku mag ñi nee naa la maam Seydi Diagne dafa wax ak mag moo sax moom sëñ Fall waxtaan nañ ci waxtaan bu rëy 49 ci gaar bi fii waxtaan wu rëy. defe naa Serigne Ablaye fii bokkoon na ci mbiram mag ñi bokkali sama maam yi am na ci ngóow yoo xam ne ñu ngi woon fii ak tunde muy guddi goo xam ne kon guddi goo xam ni maa ngi fàttali góor yi Issa Gueye borom maye góor a Pape Samba góor gi Thiaw maa ngi xool doom jaa ngi jaar nii léegi dina tàllal loxo waaye kooku yi toog Issa mi baayam bii ci wetam frère ba te jur Issa keroog ba muy wax ak sama papa yàlla def nag maa ngi toog kër ga Cambérène la bi sama papa ñëw jàng yi fii keroog ñoo ànd baba góor gi dem na ba sës di gis lu gaa yi doon gis di dégg lu dul dégg di yëngu lu dul mooy papa waay gi Issa kon tey bés la waxuma ne tund dafa naa lekk da nga kër ceeb ba kër lu mar nga jàllaat na li dem ba ngaa xam boo lekk waa kër Baye Seydi Taw yi toog ñan nii fii Baye si taw am na fi tànk bu rëy moo tax yàlla xam ne ni gis nga xam nga ne boobu laa doon wax waaw ba di taxul mu jot de Pape Sall bi ñu ma tuddee rek tax mu jot ak góor gi sunu maam moo si naa fi ne yu dëkk yu mag ya moo tax ay kàngam ne fii koo xam ni bàyyi laay bu newoon wal bët say naa yi saa newoon bët ku ci dekkoon ak da nga yokk kon gars yi ñu ngi yor jiw yi jaar Ahmad bés yi koo xam ne maa ngi wàcc ba gis nga Ablaye lu fi waay bëgg mën na ko am moo bëgg ñu déclenché ñaan yi ci turu yàlla bi bismillah